jërë ngeen jëf footballu réew mi mel ni fitugu mbër sànni ci déndu ba Afrique bi moom la yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy di bàkk record yéenekaay nañu kuy xalam di ca jaay yu baax keba yaay coupe d'Afrique 2021 ba woon ca Cameroun Sénégal a ko jël coupe d'Afrique beach soccer 2022 bi Sénégal a ko jël CHAN bi woon keroog ci Algérie Sénégal a ko jël journal bi jële ci jàngat ci ne Sénégal teg na tànk ci footballu Afrique bi ñetti coupe bi football yi Sénégal jël ci déndu ba Afrique bi ñoo ngi ñu ràngale ci xët mu njëkk Vox Populi njiit réew mi Macky Sall taxaw tim leen mu di CHAN bi CAN bi ak beach soccer bi yéenekaay bi boole ko ki kàddu président Macky Sall yu muy waxee ne li tax ndam yi neex moo di coupe bu ci nekk ab entraîneur local moo ñu ko andil anki dina kay nañu Sénégal teg na tànk ci football bi ci déndub Afrique bi Soleil national ne ko Sénégal buy gagné ca la ñu toll Lion loko yi gagné CHAN bi keroog samedi ci Algérie Soleil national nee nañu footballkat bu ca nekk président national jox na la prime spéciale bu toll ci fukki millions ak terrain 500 mètres carrés te ni mu ko defee ak Lion yi fi gagné woon coupe d'Afrique bu beach soccer bi lise ko xamal ñu ne président Macky Sall defal na teranga gaynde yi gagné CHAN bi ak gaynde yi gagné woon coupe d'Afrique beach soccer bi jox na leen ku ci nekk fukki millions ak pàkk bu toll ci genn wàll hectare ci Dakar ba noppi it xamal na leen programme bu ñu fas yéene doxal ci réew mi ngir dooleel football local bi bés bi le jour nañu guléet suñum réew di Sénégal waa balendoo ñetti coupe d'Afrique ci wàllu football ne ginnaaw kan bi woon juróom-benn fan ci weeru février 2022 Sénégal am na beneen coupe ci wàllu football mu di CHAN 2023 bi journal bés bi le jour gis na it ne Aliou Cissé mi yóbbu woon gaynde yu mag yi ak Pape Thiaw mi yóbbu woon gaynde yu ndaw yi ñoom ñëpp fajal nañu waa génération 2000 seenu mer joojo fajul joojo wala fi nee nañu mer mu yàgg la diggante Benno Bokk Yaakaar ak Pastef l'Observateur ne nañu ci xeexu mbooloo guerre des foules ca lañu toll ubbil yéenekaay bi ginnaaw meeting bu mag bi waa Pastef defoon ca Kër Massar waa Benno Bokk Yaakaar ñoom it wane nañu seen bopp démb ci dimanche yi ca Pikine ci meeting bu mag mobilisation bu rëy l'Observateur ne nañu moom la ñu dund démb ca terrain CFA ba ca Jidda Caaroy kaw muy Tëngéej di Parcelles Assainies Kër Massar Mbaaw ba Géejawaay fu ci nekk la ay militants jóge woon ngir teewe ci meeting bi 2 heures ci ngoon yéenekaay bi ne nañu booba fekk na terrain bi fees dell ak mbooloo mu doonoon nag ci teewaayu premier ministre Amadou Ba mi ñu yéenekaay bi xamal ne bi mu gisee mobilisation bu rëy bi ca la xamalee gaayam yi ne wan ngeen waa Sénégal gi yépp fi majorité bi féete fi doole ji fare source waa dañu xamal ne mobilisation bu rëy bi waa Benno Bokk Yaakaar def démb ca seen meeting ba woon démb ca Pikine loxo Fatou Diané feeñ na bu baax a baax ca mobilisation ba moom ministre de la femme yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne li mu yóbbu ci aw nit ca meeting ba kenn xamul nu mu toll Walf Quotidien nañu majorité présidentielle bi mu di ñu ànd ak président Macky Sall juróom-ñeent fukki millions di 90 millions moom la ñu génnee teg ci taabal ji ngir organiser ci meeting ngir tontu Ousmane Sonko premier ministre Amadou Ba ma teewe woon meeting ba la Sénégal nee nañu aalu na nee na gaañam ñi gàtt geen gàttaani geen a koy faj ku leen cookaas fayu leen bu leen nangu kenn di leen xoqatal te suñu réew mi muy Sénégal kenn mënu ko déstabiliser journal L'Info nañu Amadou Ba indi na riposte bu saf sàpp ci defante gi Ousmane Sonko woote Le Quotidien nañu ci lu jëm ci élection présidentielle 2024 yi Amadou Ba battre na carte gi kupp na fay na nee na benn plan la ñu am Macky Sall la tudd mooy suñu plan 2024 mooy suñu plan 2029 le mandat bi ne premier ministre Amadou Ba investir na Macky Sall ci élection 2024 yi bu nuppi nag di dànkaafo ak xupp opposition bi Direct News gis ne moom Amadou Ba ñaar la wane ca meeting waa Benno Bokk Yaakaar ba woon ci Pikine mu di fermeté ak loyauté poñse mburoog soow mu di alliance réew mi bu Idrissa Seck ak APR bu Macky Sall le mandat nee nañu poñse baa ngay neex ba léegi àllarba ji di ñëw président Macky Sall mu nga jëm ca kees di benn dëkk ñaari gaar yéenekaay bi ne ñu njiital conseil économique social ak environnemental borom parti réew mi mooy dalal njiit réew mi ca kees la yéenekaay dolli ñu ci ne moom président Macky Sall bu demee ca kees war naa dem ci Mbour extension di fa amoon coowal suuf fan yi ñu génn coowal suuf rëy su fa demee moom Macky Sall it war na faa joxe ay attestation individuelle d'attribution de parcelle projet 100 000 logements ba ñu fay waxit war naa bokk ca la ñuy waxtaanee ca nganug Macky Sall ga ca kees kenn ci doomi kees yi ràññeeku ca kees di Mor Gueye sopp na bi di promoteur immobilier yéenekaay bi nee nañu war naa bokkit ci ñi président Macky Sall war a waxtaanal ca projet ba tax na moom ak mouvement bii di sàmm lu ñu moom laas ne nañu ñoo ngay waajal bu baax a baax ñëw président Macky Sall ca kees Doudou Ka ministre bi ñu dénk transports aériens moo xëy amee xët mu njëkk l'Observateur waxtaan wu yaatu la xëy def ak journal bi ca waxtaan wa ma nga fay leeral ma nga fay gindi waaye ma nga fay sànni ay xeer Doudou Ka nee na nit ki buy woote ak mbaax di woote ak njub ak sell nit kooke day fexe moytu ñu koy tudd di tudd ay jacuzzi ak i salon de massage